yéete mooy seen émission mbay bi waxtaanee xam-xam ak xarala yi méngoog jamono. ñu ngi ci ànd ak Astol mi indi gaamu engrais yi ni pompe ci xob yi di engrais foliaire yu mel ni Aminolif, Mixamine ak Co Basis Plus. ñu ngi ci boole nag engrais araw yu mel ni TC D10 ak yeneen xeetu NPK. maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi tudd Mass Agri nga xam ne am nañ place Ndar ak Kaolack. tey nag dañu bëgg waxtaanee benn ferñeent ci engrais yi bu tudd boor. gàncax yi li muy soxla ci boor barewul, wante ñàkk am ferñeent boobu mën na ko indil ay gàllankoor yu metti. boor nag nuroowul ak yeneen ferñeent yi nga xam ni dinañ ko faral di gis, ndax moom su ko gàncax gi ñàkkee xob bi du soppiku. looloo tax xam ne gàncax gi ñàkk na boor mu xaw jafe lool. boor njëriñam ñu ngi koy fekk tamit ci taxaw bi muy taxaw yeneen ferñeent yi ngir ñu ànd dimbali garab gi. mi ngi mel ni calcium bi nga xam ne dina ko taxaw ngir gàncax gi mën a développer. lu ko dalee ci reen bi ba jëm ci xob bi fépp lay jàppale gàncax gi ngir mu gën a dëgër. bu ko defee su amee taxawaay dina mën a téye fleur yi. bu téye fleur yi doom yi ci topp tamit dinañ mën a ñëw. dina taxaw ferñeentum azote ngir gàncax gi gën a taaru ci ay xob. dina taxawu ferñeentum potassium ba nga xam ni dina mën a may gàncax gi fu mu mënee noyyi, maanaam ni muy ubbee xob yi ba ndox di génn ak di dugg ba nga xam ne tàngaay bi du ko sonal. foofu tamit dina ko fa taxaw. dina taxaw tamit gàncax gi ci ni muy toggee loolu ñuy woowe protéine, wante tamit dina ko taxawu ci suukar si nga xam ni mooy dox ci biir gàncax gi di yéeg di wàcc. ndax xam ngeen ni suukar soosu gàncax gi des fois dina ko jël di ko jox yeneen garab yu mu mën a dendal wala yeneen micro-organisme, maanaam ay yeneen gunóor yoo xam ne dend na ak moom te duñ ko lor, dañ koy jëriñ. loolu nag su fekkee doxul na mu war a doxee, gàncax gi dootul mën a jëriñoo la mu mën a jëlee ci suuf si ak yeneen lu mel ni walax jaan yeeg yooyu nga xam ne ñoo fare ci suuf si te ñu am lu ñu war a dox ngir jàppale ko gàncax gi ci màggam. mën nañu jëriñoo boor ci gàncax gi balaa ñu koy jëmbat, ndax foofu dina dimbale gàncax gu ndaw suñ koy indi ci gàncax gu ndaw maanaam pépinière bi ngir mu màgg bu gaaw te baax. dina ko dimbali ci bi nga xamee ni jëmbat na, gannaaw bi ñu ko jëmbatee, bu ko defee dina mën a jël lumière bi, leer gi jóge ci naaj bi ngir togg ko ci xob yi ngir jëriñoo ko. dina boor tamit am na lu mu fay dox di ko dimbalee gàncax gi. lu mel ni ci soble, gàncax gi dina jëriñoo boor ngir mën a développer xob yi nam ko waree ak nam ko bëggee. dina dimbali tamit gàncax gu mel ni soble ci ni nga xamee ni moom lay dijjalee doom bi. te foofu tamit di muy àndi ak calcium bi mooy tax gàncax gi wala doomu soble bi dina dijj ba pare dëgër. boo ko defee soo ko daggee mu mën a yàgg ak yow. gàncax goo xam ne dafa ñàkk ferñeentum boor naqari na xàmmee, ndax soo amul seetlu ci reen yi ak ci fleur yi rek mu rëcc la. bu ko defee fleur yi nga xam dinañ génn ak xob yu ndaw yi dañuy gaaw a mel ne luy nëpp, gaaw a daanu de. yeneen fleur dikk, wante ñoom dañuy gën a tuuti, gën a sakkan. forme bi nag dootu nekk forme bi nga ko daan tàmm gisee. tige bi nga xam ni ca la gàncax gi ak fleur yi ak feuilles yi di jàpp, moom da ngay gis ni day gën a ñàkk doole, gën a sew. daanoom day gën a yomb. reen yi tamit day gën a gàtt te day mel lu xaw gën a tal xob, ndax reen yi di nga gis lu mel ni ay karaw yuy samp ci kawam. yooyu tamit dinañ wàññeeku bu baax ba nga xam ni reen bi day yaraax. fleur yi nga xam ni ak doom yi ngi ci waroon jóge ci gàncax gi dinañ gën a néew. gàncax gi mel na luy ñàkk doole, mel na luy gaaw a dee. gàncax gi ngay bay tamit mën na ñàkk ferñeentum boor su fekkee suuf si dafa mel ni dafa weex. ndax su fekkee pH bi nga xam ni natt nañ ko mu romb 6,5 rek, boobu boor bi da koy bloqué. gàncax gi nag dootu ko mën a jëriñoo ndax du ci jot. bokk na nag ci engrais yi ñuy jëfandikoo yu ci bari dina am tuuti boor. su fekkee nag yow da nga jël sa gàncax doo ko defal engrais, mën nga
am suuf soo xam ni dina ñàkk boor ba nga xam ne gàncax gi dina ko sentir ci production am. niir wi ak sedd wi tamit mën nañ am benn njeexital ci gàncax gi ak ci boor ba nga xam ne gàncax gi du ko mën a jëriñoo. fi ñu mujjee nag mooy su fekkee sa suuf si li nga fi indi ci engrais boo xam ne dafa am ferñeentum calcium ak ferñeentum azote dafa ëpp, loolu tamit mën na bokk ci li nga xam ne day néewal doole boor bi. gàncax goo xam ne nag dafa nekk ci situation boo xam ne da nga koy indil boor bu ëpp, dina indi ci xob yi mu soppeeku jël couleur mboq, maanaam day jaune. xob yi nga xam ne ñoo gën a jëm mag ñoom rapidement da ngay gis ñu commencé soppi couleur jóge ci jaune bi ñuul nëb gaaw a daanu. nga gis nag après gàncax gi garab gi day taxaw wante xob yëpp day daanu. moom nag soo soupçonné situation boobu rek bu ko defee na nga testé suuf si wala ndox mi ci pH. maanaam xooloon nañ ko ci ay épisodes yu ci ginnaaw ñu natt ko xool ndegam pH bi wàcc na, ndax su fekkee dafa wàcc tamit ba gën a suufee 5,5 rek moom tamit mën na nekk loo xam ne day téye gàncax gi ba nga xam ni du mën a jëriñoo boor bi, ndax boor bi dafay ëpp ci jamono yooyu, dafay concentré lool. bu ko defee nag jamono yooyu da ngay yokk sa ndox ci irrigation bi, bu ko defee boor bi mën a seey wala mu romb reen yi gën a dugg ci suuf si dem. boor nag barewul torop luñ koy soxla ci gàncax gi, wante dinañ ko fekk ci yenn engrais granulé yi comme lu mel ni T10 bu Astol bi ak gamme aminolif bi dinañ ko ci fekk. am na solo lool nga am loolu ñuy woowee boor ci sa programme fertilisation. mu ëpp moo gën a wóor mu ñàkk, ndax su ëppee soo irrigué rek dina dem, alors que su ñàkkee nag moom gàncax gi mën na toog lu yàgg du ko jëriñoo. kon nag mën ngeen waajal seen bopp di ko utiliser ci engrais foliaire yi nga xam ne moom lañ leen di indil ci gamme aminolif bi.